loo wax dañ naan déglu leen ko di la ganale loo wax ñu ne déglu leen ko aka aay aka bëri xam-xam waaye booy bi da dégg naa fee la jàngee waaye booy bi da aka nangam waaye dañ lay ganale loo wax waa koñ bi yëpp dañuy ànd ak yow di la ganale waaye boo demee bañ tàmbali laa miin nag naan kii lu mu la wax du dëgg lu mu la wax day dañ kii de nangam léegi nga tàmbali boo waxatee dañ naan la xee déglu ma booy regleel booy bul ñu fontoo dootoo amati baat si koñ bi loolu dal na ku nekk booy doo ko tuxu si fenn na ngay mel sénégalais moo bëgg gan wala ngay dem di gane ji say doomi ndijaay wala say doomi bàjjan booy ñëw ci kër ga moom lu ne dinañ la ko kii waaye bu yàggee rek loo waxate ñu dugg ci loo yàggee te ñibbiwul kon loolu mooy yàgg sénégalais nag nguur gu bees buy ñëw léeg-léeg ñu jox la loo xam ne ci ay wàccuwaay jox la ci baal la ay juum-juum ci beesaay ba waaye nag baal juum-juum jooju du sax de moo tax ñu war a def attention waaw tey bàyyi xel bu baax sëñ Xaadim nañu bàyyi xel ñoom nouveau régime bi bu baax nga xam ne sénégalais mën na ganale mais bu yàggee rek dañ naa waa ji da du waaja tàmbali waaw yaa fi waxoon lii yaa fi waxoon lële te jamonoy vaar moom bi mu amee ku nekk wala gën a mën a tiit rek gën a bàyyi xel sëñ Xaadim kon loolu lay wax nag gouvernement bi ñu gën a bàyyi bëri waane na nag yaakaar ni léeg-léeg damay dégg tamit toni ci propos yi waaw yéen waroo leen wax parce que ñun la sénégalais yi jox 50% ñun la sénégalais yi wóolu ñun la sénégalais yi jox majorité bërki dem bul ci basé wu nag ba yaakaar ni la nga war a wax la nga war a def boo ko defut dañuy continuer noonu di dem déedéet parce que dafa am yaakaar yu tax rek dañ laa jox lii nga ni boo gisee li tax mënuma defal la lii dafa am leneen loo xam ne soo ma ko joxee mën naa laa ca defal la ma lay defal waaye bu yàggee ñu jox la loolu ba amatoo lay nag lay sa fort te boo bëggee mu yàgg ndax léeg-léeg ma ni du lu war a nu gudd war a neex te boo moytu du gudd du neex gis nga mënoo am màqaamay koo mën a doon lu neexul wala liñ la falee defoo ko ba noppi di ci yaakaar maanaam yàggaay yaa ngi yaakaar loo xam ne moom lu jomme la yàlla nag mën na lu ne waaye sëñ Bay Jaxate nee na taxul nag mu def lu ne ndax sàkk na dëkk fu nekk wutal ko yoon ba fa jëm daal ne aljana topp fa jëm waaye safara ak mooy fa jëm waaw foo ci bëgg aw rek da ngay daal di sóobu yoon ba la fay yóbbu kon la lay tax nga mën a dem horizon 2050 la lay tax nga mën a dem feneen ay yoon la yoo xam ne da ngay nangoo déglu ku la cay teg ca saayiratan ca forme waaye ku la cay teg ca fond ndem bëgg nga continuer soo bëggut a continuer nag day dem ba la PM waxoon rek ñun daa bu yeboo sax nañ fi am benn mandat waaye la ñu bëgg a def dinañ ko def waaw noonu lay mujj dem parce que tamit la misaan bi doon wax rek bu ñu lu ñuy gën di dem gën a xam la mu doon waxee ci xam-xam waaw mi ngi noonu Xaadim mi ngi noonu yëf yi daal kodewaat naa ko daal boo gisee tax ma daal di koy demaat ba mu yàgg ma daal di kii li ma bëgg a wax lépp mënoo ko wax ndax léeg-léeg looy mën a wax tamit da ngay contrôler sa wax ñenn ñi nga xam ne dañuy yaakaar ni daa am lu la ca nekkal te fekk na dara nekkalu la ci aja mi ngi noonu dañuy am mbégte lool di waxtaan ak yow dañuy am mbégte lool di jàkkaarloo ak yow ci waxtaan yu am solo waaye ci actualité yi nga xam ni sëñ Mame Cheikh xëy na nañ ko gisee actualité bi ak na mu koy traité ci xam-xam ak ni nga xam ni misaan bi moo koy won ndaxte sëñ Mame Cheikh ku dégg xam-xam bi nag dara du ko dindi de waaw li nga xamee ne misaan naa ko ba jël ko teg ko ci yoon ba waxee ko noonu ak noo koy mën a comprendre xamal ni dara du ko dindi lu toll ni virgule waaw parce que misaan dafa nekk lu siir lu exact nee naa lépp lu misaan bi wax wala borom misaan bi muy nduru lu taxu sëñ Xaadim xamal ni borom a jaar ca suuf négocier wala wax wala jàpp si waaye day dem ba toll feneen foo xam ne nag dootoo mën a wax ni sëñ bi jàpp si kon nag bul xool nag jamonoy ba xilmul misaan bi mu lay misaanal di la wax bokkutal ca jongante ba parce que sa jongante ba am na ku ko jege wala ku ko nangam koo xam ne day ñaan naan sëñ bi jàpp si bu ñu demee ba élection yi jàll danaa dajale kilifa diw ak diw ñu ñëw seet si la sëñ bi nangam ak nangam xam naa ni sax nangam wala ñee bu ñu nee nangam ñu ne sëñ bi garaawul sama xarit la su ma ko woowee dinaa ne ko nangam gis na lii waaye dina ko dippi parce que nangam loolu kamay wax moom xam na boppam waaw waaye nag du bokk ak nag jamono yooyu loolu jongante la woon mooy soxla dara di ko jongante xëccoo la woon waaye bokkut ak li nga xam ne yow xëccoowoo lépp daf laa ñeel amoo koy xëccool su baaxee yow a waaye bu bonee yow a kon nag bu ñu la ci dee wax nag maanaam ay gàllankoor lii du ay jongante du daal lii mbiru réew mi la waaw la lay accéder ca nangam ak nangam nga mën a continuer wala la nga xam ne boo ko moytu da ngay échec googu nag boo gisee ku naan sëñ Mame Cheikh li tax mu ciy wax mooy dama naan taatu garab
xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm ndax ci jàmmam lay amee jàmm sëñ Xaadim. aca mi ngi noonu comme ni mu ko waxee léegi rek misaan gi moom ñiy bàyyi xel te di ko suivre yàgg ko suivre ñoom xam nañu misaan bi day wax loo xam ne da nga koy gis tey wax loo xam ne da nga koy gis suba wax loo xam ne da nga koy gis ginnaaw suba mais ala kulli haal ni ko wolof di waxee picc moom lu mu guddee tàggam lay fanaan yi moo di misaan bi moom lu mu guddee di nga ci teg say gët noonee nañ ñuy daal di duggaat nag ci li ma gën a jommal ci misaan bi mooy Fall dafa am nu mu ko waxee yàgg ko wax mooy bu ñu demoon ba mois de janvier wala ñu dem ba mois de mars wala ñu dem ba mois de février ma gis ndox mi noonu laa koy waxee ñu gis guddeer ndox ma wàcc gam fa wàcc muy lu yéeme loo xam ni xëy na baaxoowuñ di ko gis ci semaine ba la ñu jàll baaxoowuñ di ko gis ci jamono jii ñu nekk ci moment boo xam ni nawet moom kenn waxatu ko ndox mi wàcc fa wàcc gu jéggi dayoo waaye sama xel dem ci la sëñ Maam Cheikh Fall waxoon bu ma demoon ba mois de mars wala ma dem ba mois de janvier wala ma dem ba mois de février te ma gisee ko nii laa koy waxee ñu gis ko ci mois de mars bi Fall lu waral loolu ak lan mooy sifaatu wàccum ndox boobu ak yan la mën a indi ci réew mi ak lan mooy mbóot mi. waaw loolu sëñ Xaadim mooy bi ma yàlla waxee ni loo gis dama ko utal adat bi rek ngay xool muy 249 mu jàpp matulu 249 sëñ Xaadim 2 la plus 4 2 plus 4 9 bi moom mën nga ko bañ a jël. 2 plus 4 rek 6 la ñu ngi ci atum 1446. bu la neexee nga ni plus 9 daal di wax 15 nga ni 1 plus 5 ba tey 6 la. 6 lay ñëwaat. 6 lay doon muy matulu muy 249 kon da ngay xam ne atum 1446 atum ndox dana ca am donte naari yu la jàpp lakk-lakk yeeg mbir yeeg yooyu yëpp te gis nañ lakk-lakk yi na mel. ba barki dem boo njaay. waaw ca Caaroy laata ñu ñëw ci garage boo xam ne dafa lakk ba jeex. pilis tamit yeneen lakk-lakk yi nga xam ne tamit xewaat na te ba may jugee ci lakk-lakku bële lan laa la waxoon dana am lakk-lakk yi amaat. waaw ci lakk-lakk bi nga xam ne moo xewoon fee Ross Béthio. biñ ci waxee it may wax tolluwaayu jamono ji ak lëndamaay bi ak ñetti naaru yi booba lii xewagul waaye am gi muy am ni li tax yàlla bëgg ngay adat boo adadu doon wanewuma chiffre yi waxuma mu woyof ci làmminu nit ñi mën naay jékki-jékki rek wax leen ne leen semaine bii day tàq mu am bu yàggee dañuy dëkkale sëñ Maam Cheikh fu mu dëkkut bu yàggee bëri na ñu maanaam kii détourné peuple ba ñu topp ko ñuy woote yenn wilaaya ak nangam te fekk na yii lañ daa def moo tax yàlla dem bay aye njabar wala aye yu bëree bëri parce que da nga ko dul jaar fu nit ñi xamee ne lu am mooma misaan bi nag daf lay andil moom calculer la wan la ni yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di doxee mbiri nga mën a xam la ngay maytu ak la ngay xëcc lay dafu ak lay jalbu bu ko defee dootuñu gis sëriñ Maam Cheikh waaye sunu borom subhaanahu wa taala la ñuy gis si mbiri bi ko sëñ Maam Cheikh di wax nag bëgg ñu ne dafa aay wala sëñ Maam Cheikh kenn du moom taxutoon mu wax ko bi muy calculer di wax ndox mi dafa la bëgg a wan ne la yàlla sunu borom mooy dogal wa axshaa kulli shay'in hadat loo gis utal na ko adat bi moom boo ci sukkandikoo gis 6 bii nii xool matru mu jàpp 6 nga xam ne kon c'est possible ñu war a mën a xam ne taw bi moom n'importe quelle heure bu mu mënti doon mën naa taw lu ko mooy mën naa jékki-jékki toog man génn na leen semaine bii day taw wala balaa ñoo génn ci weer bi wala fii ba balaa weeru tamxarit du nawet du dara mën naa day taw buñ gisee mu taw moom bu yàggee moom nga gis ñuy marsay tànk di ko bës ak di la dëkkaloo ci manqaam boo xam ne ak di la maytuloo ci yenn yoo xam ne te fekk na adat bi c'est possible rek mu wàcc laq-laq bee tamit xewoon Caaroy tamit noonu la parce que naari yu la chiffre 6 la waaye li gën a yéeme sëñ Xaadim mooy lëndëm bi ma ne woon jamono ji dafa lëndëm sama dëkk dafa lëndëm sama réew dafa lëndëm xam nga sama réew dafa lëndëm waaye nee naa leen misaan bi boo déggee ma ni sama réew dafa lëndëm damaa dëkk ci réew mee tax ma wax ko waaye fépp lëndëm ci àdduna bi parce que nee naa atum 1446 nekkul ni atum Sénégal dong la chiffre 6 bi Sénégal la ñeel mois de mars bi it nekkul ni Sénégal rek la ñeel 3e mois bi waaye 9e mois bi di saxlu Ramadan du Sénégal rek la ñeel àdduna bi yëpp la kon àdduna yëpp a nekk ci 2025 mooy ñëpp ci àdduna bi waaye àdduna bi ñëpp a nekk ci atum 1446 mu des 6 mu des 9 àdduna bi yëpp la ñeel
9e mois bi di saxru ramadan xanaa kuy woor ak ku ñàkk a woor waaye adduna bi yëpp a nekk ci saxru ramadan muy 9e mois waaye 3e mois bii nag xanaa ku mu concerné ak ku mu concerné wul